asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu madame la ministre tey moom wan ngeen ñu ne ministre de la femme ngeen dalal yéen ñett ñëpp ay ministre ngeen ay jigéen ngeen bokk maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu député yi madame la ministre dama bëggoon directeur bi ñuy wax Marème Soda budget ngeen yokkal ko bu baax parce que Sénégal dafa bëri ay màggal ay xew-xew yoo xam ne dañuy soxlawoo ay ndimbal bu baax te ku ñu wax ne fii la ñuy defee social rek ñëpp dañuy ñëw. kon donc war nga ko yokkal am na délégué Matar Sène moom itam vraiment li mu yore ku ne xam na ne état bi fi njëkkoon a nekk dañ doon sàcc di jox seeni militant ñun nag amuñu lu ñu sàcc il faut ngeen def état bu gën a social pour li ñëpp jot ñëpp bokk ñëpp jot ci Matar Sène maa ngi koy félicité tamit parce que yow da ngaa modeste mais yaa sanc Pastef boobu nga sancoon jël Ousmane Sonko jiital ko tey moo bokk ci 20 mètres de monde maanaam ñaar fukki nit ñi gën a influence ci àdduna bi loolu nag kon dinañ la ci félicité di wax ne dëgg rek moo man lu ne lu dul dëgg nag moom mënul jëm fenn madame la ministre di la xamal ne rek xawoon naa laa mere bi may ñëw waaye nag dama la déglu grand théâtre nga wax ci liñ la dénk ci martyrs yi mu leer naññi képp koo xam ne da nga meloon ne man bonne foi taxoon mu am lu mu la jàppal bàyyi na ko ma di la xamal ne rek dañ la dénk ñoo xamante ne du ñu ay militants mais ay héros lañ la jox Ousmane Sonko dénku la militants yi pour nga traité leen ci benn traitement mais ay héros lan moo leen def ay héros mooy boo demee ci révolution française wala nga dem révolution Chine wala Moustapha Kamal Atatürk borom mbubb yu oyof yi àndoon ak ñoom xeex ba libérer France ku leen xool di nga gis ay mbubb yu woyof ay nit ñu ñàkk solo mais seeni jëf moo yóbbu seen réew fa mu yegg si tey borom mbubb yu oyof yooyu nga xam ne tey boo leen gisee booy yi sax lañ leen di wooyee bi benn dictateur taxawee fii na day fomm ay élection muy patron téer yi taxawoon di wax waa det kase biñ taxawee fii na élection du am Sénégal soxla ay doomam ñun ñoo nangoo waddal seeni bakkan ñu nangoo waddal seeni deret ñii nangoo waddal seeni ñaq ñii nangoo tëdd ci kaso yi loolu moo libéré Sénégal tey bali xew-xew ñooñu nag buñ la ko dénkee madame la ministre dama bëgg nga defal leen traitement spécial bu leen jàppee ay militants bu leen jàppee sax ay sénégalais jàppee leen ay héros yoo xam ne bu Sénégal amee démocratie tey ba liy wax di xew ñoom la heure bi waroon naa fekk ku ne faste sikkim ñu naan kañ la ñuy dem élection kon boo yooyu libéré Sénégal dañ la koo jox maa ngi ñaan nga jàppale leen ba bu ëllëgee bu ñu waxee seen jëf ju rëy jooju ñu mën la cee dugalaale xam ne yow itam traité nga leen traitement bu sérieux wasalaamualeykum wa rahmatullah. Merci beaucoup.